très rapidement honorable mbirum Madiambal Diagne ñu ngi may signaler ni temps bi daanaka jeex na ba pare gis nañ ne vraiment boobu ba léegi muy France dossier mu ngi évoluer ndànk-ndànk la justice française laaj nañ justice Sénégal à ce que ñu indi un complément d'information par rapport ak extradition bi nga xamante ne moom lañ bëgg bañ jàngat nga am ci dossier Madiambal Diagne. ak monsieur benn jàngat mooy lu si yoon war a def da ko def parce que man waxoon naa fii ni leen. Madiambal Diagne mi génn réew mi photo état bi la état bi moo def faute moo def fay tax mu génn réew mi. ah bon waaw parce que bu doon réew mi normal ministre de l'Intérieur démissionné parce que buñ ma dénkee. kii ñu koy topp xaw ma waaw parce que moo ko yore buñ ma dénkee kii ñu war ko topp. mu leer ne que maanaam dem na aéroport ñu ne ko demal nga ñibbi waruñoo téye këram ba moom du génnaat pour dem ñibbi. en tout cas gis nañ ko tey ci suba rek mu ngi tweeté moom Madiambal Diagne jàpp ne ndax décision yi Bamba Cissé jëloon pour mun a relever ki nga xamante ne moom mooy le chef de poste de la police de l'AIBD ndax def ko bàyyi am déet parce que jusqu'à présent quand même chef de poste bi mu nga fa. waaw mais xaw ma parce que dama ne ki génn Adji Sarr bëggee génn boppam day génn boppam boobu foofu loolu rek waroon nañ ko xam. ki génn Adji Sarr réew mi bu bëggoon ne génne boppam ñoom ñu xam ne déjà kii am na pexe pour génne boppam dañoo waroon bi mu jógee aéroport ñu fexe mu bañ a génne boppam mais am nañ faay dabaatal faay bi wax naa leen ko ba ma leen ko waxee balaa jant bee soo def na la ma leen wax léegi na la kaa mooy justice français ñoom dañoo am liberté am indépendant du ñu déglu politique. léegi nag après awma lu ma siy waxati nan toog di xaar lan na wàññi mu jëkki bëtam. Honorable, un mois après la présentation du livre rouge, n'est-ce pas, la partie visible de l'iceberg. Présenté ko quand même ñu bëri wuyu si la. waaw mais nag bu ma sañoon avant ñuy àgg si livre bi ñuy tëj kii bi man ñu dem ci foncier bi. parce que am na ay doléances yoo xamante ne bëgg naa koo àggale président ak premier ministre. après nga tëjaale li nga xamante ne moom mooy foncier. voilà léegi livre rouge bi. dama amoon initiative parce que dama am lu ma dund. am lu sama famille dund. am ñu ma bokk réew mi lu dund. ma nettali ko si entre mars 2021 ba 2024. la partie visible de l'iceberg. entre Ousmane Sonko Adji Sarr entre Cheikh Abdou Bara Dolly entre Pape Nangam Pang kenn ku nekk wax naa ko si. wax naa si mbirum suuf si wax naa si mbirum pétrole bi wax naa si affaire lu nekk wax naa ko si te livre bi ma ko laasee li ma si doon séntu am naa ko parce que fi may wax ak yow lu toll si maanaam 5,000 exemplaires jaay nañ ko si. te fi may wax ak yow am naa commande 300 États-Unis semaine prochaine danañ ko dem am naa France am naa Italie nit ñi ñu ngi koy commandé du ko jënd. léegi nag est-ce que maanaam nit moo tax ma di ko def pour man réew mi tax ma di ko def parce que dama jàpp ni am na ay jëf yoo xamante ni kenn waru koo jëf ba pare ñu di ko fàtte. te comme bind day des ma bind en tant que doomu daara bàyyi fi loolu mooy premier livre mais deuxième livre bi dinaa ko bindaat beneen boo xamante ni dinaa ko jëmee ci 5 ans yi bu passé si régime président Diomaye Faye et Ousmane Sonko. dinaa ko bind. dinaa bind aussi tamit assemblée nationale. doomu daara ak assemblée dinaa ko bind. yooyu yëpp incha allah ay procès yoo xamante ni fas yéene naa ko bind parce que mbind mi moom dama neex trop te xam naa ni. loxo bi commencé na ñëw quoi. waaw alors livre bi nga koy bind quand même si jamono jooju ñu bëri jàppoon nañ ne kii di l'ancien président de la République Macky Sall dañ ko waroon jëli fa mu nekk tugal indi ko jugé ko alors là on voit que de plus en plus mandat baa ngi dem. waxi Macky Sall muy commencé di wàññeeku ci lu jëm ci wàllu quand même indiwaat ko Sénégal àtte ko. non xam nga indiwaat Sénégal Macky Sall àtte ko mën na nga indi Macky Sall ñi àndoon Macky Sall te ni si réew mi nga jàpp leen ba pare. mais am nañu ñu jàpp Farba Ngom quand même. non Farba mu ngi ci kaso bi. bëri na Farba Ngom mi ngi ci kaso bi. ñu ko ñaan mu génn parce que dégg naa def feebar. mais man li ma bëgg moom di ko ñaan état bi mooy nan génn Tahirou Sarr. Tahirou Sarr moom. Farba aussi dafa feebar. waaw comme dafa feebar na nga ko génne. jabaru Madiambal dañ ko waaw comme maam ñi feebar. yoon dafa wax ni waruñoo ne si kaso bi. loolu yoon moo ko wax code pénal moo ko wax ak code procédure pénale dañ leen génne bu fekkee dañoo feebar. mais Tahirou Sarr mi nga xamante yoonam nekkul ci affaire détournement deniers publics nga xamante ni xaalis mi yor trésor lu jógee. dañ ko bàyyi parce que dañ koo jaay doole. Tahirou Sarr dañ ko jaay doole de. ci affaire victime boo xamante ni xëy na gis na lëkkaloog Farba Ngom ñu bëgg a jàpp Farba jàppale Tahirou Sarr nañu bàyyi Tahirou mu dem ñibbi këram. donte da nga ko def ay bracelet parce que Tahirou doomu daara la. tey tamit miritoowul nekk si kaso bi parce que tey jii jafe-jafe yi askan wi dund nii ak réew mi mën leen see génne parce que xam-xamam ak ay relation ak ay moyens ku mel ne du nga ko war a bàyyi mu dem ñibbi man loolu laa gëm dañ ko bàyyi parce que jàpp nit ki taxul la nga bëgg nga am ko. gis nga réew mi li ko gën a tardeel mooy tooñ nit. jaay ko doole. jaay ko doole te jaay doole goolu moo tax ñooy xeex Macky Sall te ñun dañoo jaay doole man mi wax ak yow fi ne damaa jaay doole. tey ni ma la ko mën a expliquer
Ablaye Mbaye Péex sama xarit la dafa fekk sama parking benn oto Mercedes S560 bu mag mu ko jaay 40 millions parking bi mu ne ma sëñ Abdou bii laa bëgg nangam laa ci man ma ne ko mun mu ko jaay loolu nangam laa ko mën a jaay mu ñëw sama kër indil ma lim yor ma ne ko léegi bàyyil ma wala diw ministre des finances Moustapha Ba moo fi nekk à l'époque ministre des finances mu dem seeti ko Moustapha Ba ni ma comme daf ko bëgg te gis na ne Alaaji Mansour Mbaye am na oto te moo Ablaye Mbaye Péex day jàppale Macky Sall day jàppale réew mi te boolem kilifa diini ko xelu mu dem jox ko oto bi léegi li résident la ko fay ma jox ko oto bi Moustapha Ba ma dem mu ne comme da ngay jënd oto di jaay ay oto di jënd suuf demal ci Moodu Gueye lim la war a complété mu jox la ñaari terrain terrain yi nangu nan ko ah bon waaw ci nguur gi te Ablaye Mbaye Péex mi ngi dawal oto bi loolu du tooñ fii nga xam mooy EWSN Lions yi Coupe d'Afrique ñu am maanaam ndam lu mus a am Sénégal ñu indil ñu ko malgré que Macky Sall jalgatee yoon mais ndam la loo xam Sénégal ak moom Macky Sall jël Lions yi may leen ay terrain ay colonel am fa ay kilifa dina am fa man ñu jaay ma sama terrain man ci EWSN ma am bàyyi am droit réel am sama li ma jënd sama terrain lépp ma am ko nguur gi ñëw nangu ko loolu du jaay doole ani la foofu yëpp wane da ko def stade même terrain yu may Lions yëpp ñu nangu ko ci nguuru Macky Sall ci nguuru Diomaye Faye ak Ousmane Sonko bi ñu jëlee Coupe d'Afrique bi est-ce que loolu du jaay doole ñoom lan mooy seen yoon Lions yi lan mooy seen yoon ci affaire suuf may nañ leen pour bégal leen may nañ ay kilifa jaay nañ ma man yi ma war a jënd kon terrain yu may Lions yi daal yëpp nangu nañ ko mooy EWSN ñu bëgg faa di stade te xam nga ni est-ce que armée dana nangu ab stade nekk ci wetu armée bi ci wetu camp bi loolu wurul am ñu nangu boobu nangu ñaari géejoo yi Moustapha Ba faye woon sama oto bi muy ñett dégg nga wax la ma la fii nga xam mooy angal pèlerin ma jënd ko 70 millions fii may wax ak yow dañ ko nangu fayagul ma ko ñu ngi topp di daw parce que jox nañ ma critique mi léegi jox na ma lépp mais mënu ko ma accès terrain bi loolu jaay doole te est-ce que ku ne woon tey jii may wax ak yow boo xeexee Macky Sall ba mu jógee ci réew mi Ousmane Sonko mii sa lépp nga xam ne yéen a daan toogandoo muy ñëw sa kër ngay dem këram ngeen bokk mu xam lépp nga xam léppam si moom tey dana toog di accepter ñuy nangu ay terrain yoo xam ne Cheikh Abdou Bara Dolly moom moo ko moom waa wala déet ñu nangu sama ñett terrain maris faye ma bewaa numéro yaa ngi fi ñu nangu bewaa jox ko autorité politique tey ji ñu kilifa yooyu ñu tëj am na koo xam ne sama ñett terrain yi nekk bewaa lañ ko jox doo jëru ma ko ci turam mooy borom suuf su bari si tey buñ ko joxee ñu nangu samay terrain yoo xam ne sama bewaa la maa ko moom am sama notification ginnaaw bi dama fayee ma dem dépose notification ñu andil waa notification yi jox terrain yi ay numéro diw tey diw moom mu nanguwaat nañ terrain yi duñ ma ko delloo man mi ko moom ba tey ji delloowul ma ko muy ñett terrain bewaa benn terrain EWSN ñaari terrain Guédiawaye ak juróomi terrain Nouvelle Ville bu Thiès terrain bu ne 10 millions laa ko jënde woon léegi yooyu yëpp tey nangu nan ko si man barki démb même pas maanaam 1 mois tëj naa sama benn entreprise parce que liggéeyatuma fii may wax tey jii may wax yónnee naa sama entreprise notaire bi pour ñu tëj entreprise yi parce que man jàppoon naa ni Macky Sall wax dëgg yàlla ak nu man di mel ñii ñoo leen di tane waaye ci man de ak Sénégal yi nga xamante ni jël nañ seen alal jënd ko seen i yëf tey ji jafe-jafe yi ñu am ci mbir moo xamante ni ñi seq nañ ko banque ñi jënd nañ seen alal ñii ka leen ko jaay faatu na ñii ka leen ko jaay ay kilifa la mun leen yóbbu si yoon nangam na yooyu yëpp tey ji nguur Diomaye Faye ak Ousmane Sonko boole keneen terrain yi léegi nag da nga daan new kon yow xeex gi nga doon xeex Macky Sall lan la maanaam lan mooy rendement bi lan bu fekkente ne tey ñi nga doon jàppale tey jii ba dugg si kaso def si lu nekk tey ñoom Macky Sall mi fi nekkoon sax moo leen tànn ci yow mais suba xeex jarutu ko te lii mooy wax nii man war naa si wax ak Ousmane Sonko mais comme toogugun téléphone la ñuy wax man ak moom. da ngeen ci jot a waxtaan ak téléphone te bu ma toogee dinaa ko wax parce que sénégalais yi sonn nan kër yi nangu seen terrain yi nangu nan leen ko delloo gis nga àq day boole ko réew. àq da lay def sax yow feebar yow si bopp parce que yow bi nga xamante yow yaa ko yore am na ay ñaan yoo xam bu la ko ñaanalee du baax si yow parce que dafa am yoo xamante ni nit koo xam ne dafa ñàkk alalam ay nit jaay ko mu jënd ko ci alal leen mu leb banque boo ñëwee maanaam ci benn kii nga boole ko depuis 200 nga bloqué terrain yi kenn amul accès tey ji Guédiawaye tey ji foofu yëpp kenn mënu faa tabax kenn mënu faa def dara parce que ñëpp bloqué nañ seen terrain yi mais na nga ko libéré nit ñi mën a dox nit ñi mën a liggéey jàmm mën a am ci réew mi tey boo demee impôt domaine tey amuñ benn recouvrement bu ñuy def amuñu dara parce que li tax mooy nit ñi ñoo doon ñëw di déclarer di fay ay bail kenn fayatul bail parce que bail yi bloqué nañ ko
léegi man bu ma bloqué juróom-ñeenti baay ma waroon a fay baay bu nekk maanaam 100 francs par at bloqué baay yooyu noonu léegi fay fayee baay loolu du nekk pertement kon état bi il faut que mu xoolaat man taxawaayam mais ni muy def askan wi nii may wax ak yow taxutoon ñun ñu àndoon ak Ousmane Sonko. en tout cas merci beaucoup bàyyi naa la nga def le cri de cœur parce que defe naa waaw ma métti na